julli ci boppam day li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ni ko ni ñu waxee ne as-salaatu a'zamul ibaadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mbindeef dana ko jaamu boroomam mu dellu seet sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci julli bi muy wax naan soppaloo nañ ci seen àdduna ji ñetti yëf seen àdduna ji la wax waxul ci àdduna yéefar yi wala ci àdduna yi nit ñi daj àdduna rek amatu naas seen àdduna ji yéen saxaaba yi ba tey mu kon àdduna ju sellal mu ni sopp na ci ñett benn bi ab tayib mooy ët ko lañ wala parfum li ko lañ bu ngeen xóotalee seen xalaat bu ngeen gis ne li ko lañ lu ñu tànn ci biir tànnit la tànn la ca gën a neex xet liggéeyee ko noo xam ne dafay tax muy xet bu neex bokk ci teraanga bokk ci lu ñu tànn tànnaat ko comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko tànne ci biir ay tànneef muy sopp lu ñu tànn ci biir ay tànneef loo xam ni dañ koo extraire maanaam dañ koo ni ma ko waxee rek dañ koo tànnee ci biir tànneef kon loo xam ne lii ci adduna bi la ko nit kiy jëfe waaye sallallahu alayhi wa sallam am ci yeneen i gisiin yoo xam ne nit ñi amuñu ko ba tax mu sopp kon amul du sopp lenn loo xam ne adduna yi kese rek la waaye day jàngale ñaareel bi la femme soxna loolu itam boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ indi meññet mu bees mu ñu soog a watte ci garab nga teg ko ci jëxam wala ci kanamam naan maanaam luy soog a jógee ci suñu borom ñu ko jëf xam nañ ne lépp lu am suñu borom ko jëf waaye am na yoo xam ne jëfi nit ñi def ci dugg meññet moomu nag garab gi bu ko nit ki jëmbatee it di ko arrosé maanaam di ko suuxat itam foofa la cay yem suñu borom a koy màggal ba tóoral ko ba génne meññet mi nga xam ne jëfi jaam bi lennam raxu ci noonu nga xam ne jeexit jooju nga xam ne day fàttali day teewal ci xelu nit ki ak ci xolam bind bi suñu borom di bind ndax li mu dal di ñëw directement noonu mu ko soppee naka noonu itam ci affaire nisa bi maanaam affaire femme suñu borom daf ci bind mbindeef bind ci roo muy itam kéemaan koo xam ne day wane tawxiid koo xam ne aarifoona billaahi yi rek ñoo koy xam gannaaw yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ñaar yooyu bi ko ñetteel mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati waaye lii sama bànneex dëgg li ma sopp dëgg li ma gënal dëgg ci lépp mooy julli nga xam ne kon noonu muy teewloo màggug suñu borom ak xereñam ak bindam ci ñaar yooyu passé yépp ak ci sellal ak rafetal bind tànn la ci gën féetale ko fam ko bëgg a féetale ngir la tax ci julli la rawee ndax julli ni muy boolee nit ki ak boroomam amul benn jaamu yàlla bu koy boolee ak boroomam boo tax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki waxtu mu gën a jegee boroomam ci dundam mooy waxtu mu këppee jëm di sujjóot kon julli noonu la demee ci xare Badar bi nga xamee ne ñett ca na maanaam yëfar yi ñett ca nañ jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ca mbaar mi ñu ko sàkkaloon mu nekk fa di ñaan suñu borom Abubakar rek nekk fa Saad ibn Muaaz yor jaasim taxaw ci bunt bi di wër ngir bañ yéefar yi bett ko julli la fa doon def waxtu su jootee ñaan suñu borom rek